non c'est ci wolof waaw. non ci man je suis tellement honoré mais je savais de ça devant Allah qui me dit allez au travail autant que tu vis. Je te donnerai tout que je te dois. C'est pas way bi rek moo tax ñu décorer ko comportement bi moo am non du way bi mais comportement bi li ñu siiwal il est kii de ko dajale Piliss nag ni mu nekk artiste ci la gagné prix bi mais du way bi rek parce que prix boo koy joxee personnalité bi ngay décorer si sa personnalité moo tax ñu décorer waaw boole ci nag ni mu nekk artiste parce que mën nga am métier di def métier bi mais amuloo personnalité du war de voiture de immeuble déedéet comportement la c'est ça comportement moo tax lépp lu muy wut su ko garder ni mu ko garder woon dafay am loolu